eden modi do ci wawon nokuma kadi ko nokuma jiddada nokuma korsinada nokuma jidda kadi nokuma korsinada le tawno fulbe ne ke wiide gonga wona gonga hadata gonga wonde gonga ne tawno gonga gila do adda ko gonga tan o mako kay o dokke Allah sigi sikki Allah ne tawno galle seedi Alhaji Malick si so tawi neɗɗo jokkima hen tan jokkitta ko to Allah ko jokke mum non fa tabarakallah kadi a waɗi golle payodinɗe a waɗi kadi no gowɗa wadde kala e saaha ne tawno capantati e tati nagge wona hunde wemde te wona nayon noon ko nayyi eyyi ne tawno nayyi jaroji million e mbimi nayyi jaroji million e ko fayi ɗum wona cahan gueloɗi jeeɗiɗi seydi kan seydi kan Allah junnu balɗe ma moƴƴina batta Allah ɓoyno wawi jokkere en ɗam min ɓuuri weltade ceerno wonti kadi yiidema saram wallay ndeysan onomin jiyon tan min pasno ɗo pulago ndeysan kadi min keddoto ko min goni ko min saha jalto ala ko naroɓe tan gori ha machallah en goni ɗo e ceerno Cheikh Oumar Kane joom gueɗal joom teddugal machallah o wimin wonde ko miroirde l'islam hay goto heere jaggal ne tawno ko fotini e mawludum nabim sallallahu alayhi wa sallam ceer Cheikh Oumar Kane wonɗen ko tiwawon an kay jorima hande yiidam min ɓuuri min ɓuuri weltade somin jiima min jogo fartange sanne seydi kan seydi kan kan Diallo woodi ceerno Cheikh Oumar Kane ɗo e tiwawo ko yiwki ki xam boppam ki am maana ki am personnage borom 33 nagi borom 33 nagi ba pare am 7 gilem borom 33 nagi ak 7 gilem lépp mu def ko ngir kan Sidi Haji Malick lay dess ak yonenti bi rasulullah muhammad borom muhammad rasulullah wali sinama borom jamu gi borom jamu gi jambar jaagi bay ñi man lépp ñi jëm nanu bay wala fii xam nañ ko pël yi xam nañ même naar yi xam nañ ko gilem jom geɗal jom teddungal jom fodde salaam waaw batin ak bati neen ak wan neen danoon nuro waaye dunu ben ñoom ñëpp nag bu batin ñëwee rek wan neen tuxu kala ganduɗo ma so aree tiwawon xeeena kala ganduɗo ma so aree tiwawon aanata owoni joom jippuɗi o kunu wolu yewa kuni waaji wolu yewa kunu wolu to wolu tun la yewa seri yawal kan bi la wolo ba ta yow rek yow rek yow rek ñi ñi jëm daal nanu bàyyi bàyyi ñi mat man nag jom capantati e tati nagge jeloɗi jeeɗiɗi wallay ko ma ko ko dokke neɗɗo wira ko wawa kono ala bawɗo alaɗo haala ko fayi ko gaɓɓule ma tan seydi kan assalamu aleykum
Bon appétit, Nioulin. Balay sède. Tu vas à l'île. Je vais à l'île. Je vais à l'île. Je vais à l'île. Je vais à Je suis venu à la maison. Je suis un peu plus jeune. Mais le discours bon là, qui est pourquoi on a gagné votre l'islam, puis qui Sénégal, nous y sommes arrivés, à Koumaro, qui est le plus grand du coup, parce que les représentants, c'est quand on parle de fondation internationale en islam, qui a représenté toute la communauté islamique du Sénégal. Lors de la journée d'union, la visite ambassadeur de l'islam, la bonne effet que c'est le bienfait de l'islam. C'est toi Abdou Khadir Kane. Je ne sais pas si tu es un homme. Képp ko xamantene ko xasse jappante ak mom rek waye nga gëm sa bokk yalla yalla metti lepp yow nit ku bax gis nga jalla bi mu sol mën na ko ci ci am bu rouge
budul baye sama kër ak ma xarit des fois buma amé ci nek rek ñu ko jël bo do ko fay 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 c'est que tu veux bu mo ngi ko ci ni ma la man ko garder té diko barké mom nak loolu tout na ci mom baye mo ngi ci dëgg la waye dal lu señ bi wax rek dara ñëw hmm da sété ak do xamni su ko amagul su borom lay dëgg ay ñu yow na dang ko jiddu waré dañuy temp rek dila ci jox waye di yaangi fi mangi fi yalla yalla may dugg fa mu fekk waye buñu démé ba ci karam tuj bu naqaré gis ngay lox waye su boba même buma la talé lé lox ni sax ci mboro xamani waxon na